suratul maun Makka la wàcci ñenn ngeen a genn wàll ga Makka la wàcci su ko defee ci Aasi ibnu Waa'il genn wàll ga wàcci Madina ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul lu ca mën a am yàllaan ci nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Aasi mii nga xam ne dafa amoon ab jirim ñu ne Abu Jahlin bàyyam dee bàyyi ko jirim baak alal bu jirim ba ñëwee di ko laaj alalam rek mu bamax ko lekk alal ja kon nag aaya ji ci Abu Jahlin mais bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab képp kuñ bàyyee xalali jirim nga koy profité di ko lekk aaya gi dal na ci sa kaw te mooy bu la yàlla jéggalut bàyyi woo loola ba dee tuuboo ko moom borom alal jirim di jéggal la nga dem safara ndax inna lazina yaakuluna amwaala yataama zulman innama yaakuluna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran kon nag ku yàlla bàyyi ti jirim toppatoo ko xalal ja muy gën di yokku Aysatu laajoon na ko yonent bi ne ko alal jirim yi ñu war di leen yar seen bàyyi ñu alal ju koy toppatoo ndax dañ say génnee asaka mu ne ko waaw waaw waaye bu ngeen ko tegee benn place di ca génnee asaka lekk ko day mujj jeex da ngeen ciy jéem a commerce su bu koy asaka di ca lekk muy am bénéfice ba cay judd su boobaa mën ngaa def ak jirim bi lu ñu tuddee xiraat ci fuqaaw yi mooy jirim bi am na alal waaye amul tànk yow am nga tànk waaye amewoo alal nga jël alal jim donnoo ci baayam di ca commerce ubbi ci magasin su ko defee boo demee ba weer wi dee ba at mi jeex wala juróom-benn weer ngeen def réglé lii jirim baa ko moom lii magasin bee ko moom lii yow ma cay liggéey yaa ko moom sa xaq la lislaam bañu ko su ko defee nag su demee ba déwén ñu war caa génne asaka la ñu war a génne asaka yëpp nga génne ko ca waaye 10 millions la ko bàyyam bàyyi nga bàyyi ko ci banque bi at mu jëm ñu génne ca million bu la juróomi junne bu yàggee balaa màgg alal ja jeex waaye dafa bëgg nga cay commerce waaye boo cay commerce nag yàlla nee na na nga ca teg na nga ko teg ci maandu bul ca profité pour mën a am accès pour lekk ci alal ja waaye na nga ci commerce jéem ko koo toppatooxal waaye bul ca commerce pour jéem koo toppatool sa bopp du jeex am na fi ñoo xam ne tey seen waajur yi dee nañ bàyyi fi nit bàyyi fi alal ñu jox ko seen rakki baay ya ñu jox ko seen nijaay ya ñu profité dem takk ca séet maa ngi dem jënd ca oto baa ngi tabax ci ay kër di ko profité lekk rek balaa jirim ba màgg dara dut ca desati yàlla nee na loola ngay lekk muy neex ñu le koy njoñal ay ganaar ngaa yëgut waaye safara la innama yaakuluna fi butunihim naaran fekk wa sa yaslawna sa'iran kon nañ ragal yàlla ci alalu jirim yi yonentu fu muy limee bàkkaar yu mag yi balaa jeex mu tudd ca aklu maalal yatim fu muy limee muubiqaat yi bàkkaar yi alak boromam balaa jeex mu boole ca lekk alalu jirim kon moom ci muubiqaat yi la bokk waaye tamit ci kabaa'ir yi la bokk moom lekk alalu jirim su ko defee tamit bokk na ci muxbitaat yi yoo xam ne dafay sippi sa yu baax yi nga njëkkoon a am lekk alalu jirim ci la bokk nga julli mu sippeeku nga xoor mu sippeeku nga aj màkk mu sippeeku nga foo ne yàlla la koy dencal fekk dara desatu fa ndax li ngay jëfandikoo kon moom lay saar yuy wax nag mu jaar ci benn xéeféer waaye ku melokaanoo melokaan yi ba tey rek yaa ngi ci biir aaya ji moo tax yàlla di wax yonent bi ne ko ara ayta xanaa xéemu nga allazi ngóor sa nga xam ne yu kasibu dana weddi bi diini ci bisa fay ba te mooy Aasi ibnu Waa'il fa dalika kookale allazi mooy ngóor sa nga xam ne yaddoxo dana ba max al yatiima jirim bi bu ko laajee xalal rek mu ba max ko tëj buntu bi wala yaxuddu du ñaax boppam waxuma la keneen ala taamil miskin ci lexel miskin ñam ci leele ñam ci miskin kenn mënta tax maanaam mu lexel miskin ñam kooku mooy genn wàll gi wàcc Màkka loolu moo tax ñun saare loolu mooy genn wàll gi wàcc Màkka genn wàll gi wàcc Madina nag mooy fa waylun lil musalliina moo tax boo demee ci tafsiru idaaxul Qur'an li ma waxoon keroog rek boo jëlee benn aaya kese te mu amee ay mbokk nga firi ko rek moom kenn jëmale ko ci ay nit da nga leen di agressé ci turu alquran te fekk alquran agressé wut kenn waaye da ngaa war a seet yam ànd ak mbooloo yam ànd ak mbokkam ya benn bu ci nekk nga mën a xam ban mooy teguwaayam waaye jël benn hadis moom kenn kete bëgg caa waaraate da nga dugal nit ñi safara te fekk yow ma leen cee dugal yaa leen cee jiitu wala nga jël benn aayam alquran kete bëgg cee waar nit ña dana bëri koo jegeel safara te fekk yàgg koo gën a jege moo tax boo demee ci tafsir wax ne boo ne fa waylun lil musalliina rek xam moom kenn moo ànd da nga dugal ñu bëri safara kon nit ñi bàyyi julli
te yoo xamoo li muy tekki fekk fa waylun lil musallina ji mu wax alladina hum maanaam an salaatihim saahuuna moo ko firi alladina hum an salaatihim saahuuna tamit alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uuna moo ko firi kon ñetti aaya lañ bu njëkk bi bu ñaareel bee ko firi bu ñaareel bi bu ñetteel bi moo ko firi yow nag boo jëloon bu njëkk bi dañ ne fa waylun lil musallina waaye xurwa ca safara ñeel na ñu julli firee ko noonu ku la wax ne yàlla loolu la wax ana mbokkam ya su boobaa tamit da nga jéem a agressé nit ñi te fekk alxuraan du agressé kenn kon nag yooyu dafa jar a bàyyi xel fekk yàlla mi ngi ci namm waa ji ñuy tudd Abdullah ibn Ubay am munaafiq la yonentu dana kàbbaar mu kàbbaar ca gannaawam muru koo mu sujjóot fekk julliwut parce que yàlla taxul julliwut ngir yàlla dafay julli ngir nañ ko di ngis tal pour bëgg ñu gis ko te bu ko wóoree ne mbooloo maa ngi nii kenn gisu ko rek mu arrière bu ca nekk buñ ko gënaree gis rek mu feeñ waaw bu yàlla waxee ku mel noona yow meloo noona nga bëgg koo mel ñu melul noona dafay métti kon nag ku mel noona ku ne tamit yaa ngi ci koo xam ne ni bu la nit ñi gisee nga julli bu la kenn gisul doo julli ndax léeg-léeg mbooloo mel noo xam ne buñ ne ay wa taxawal jul doo ñu ne rocceeku waaye yàlla xam na ne yaa ngi ci biir mbooloo waaye nekkoo ca léeg-léeg mu ñu ne yàlla sax nga jiital ko te yàlla xam ne duy julli nga jiital ko muy tiitaroo jàng saar wu gudd rafetal ko lool rukkoo yam mat sujjóot yam mat nga ne waajee mën a jaamu yàlla fekk la yàlla xam doy na muy tamit baaxut kon loolu lay wax si nii ci Ubay ma Abdullah ibn Ubay munaafiq bu mag boobu nga xam ne waxoon naa la ko kenn du yonent bi ci mbaax bañ na ko lu ne def na ko yonent bi ba mu demee ba feebar xam ne day dee mu ne na ko yonent bi may mbubbam yonent bi yónnee ko mbubbu mu ne ko waxuma mii njéen laa yemi laa wax ba muy jiital ci yaramam yi yonent bi mbaax gaag oyof ga mu joxaat ko booba saxaaba yi ñar ne ko lu tax gu koy jox sa mbub mi mu ne du ko jariñ dara bu ko joxee dee mu ne ñu ne yonent bi ñoo tamit war koo julli di ko jullee ba alquran ne ko waroo ko woon a jullee wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan Omar ibn Xattaab ne ko doo ko fi jullee ak la ca xew lépp waaye ànd ak loolu lépp jëriñu ko dara moo tax mu ne fa waylun xurwa ca safara lil musallina ñeel na way baxi julli ñi kenn du ko firee ñuy julli lil musallina ñeel na ñuy bàyyi julli ñi ñuy bàyyi julli ñooy ñan mu ne alladina mooy ña nga xam ne hum ñoom saahuuna way sàggan lañ an salaati wali seen julli ya ku sàggan wali sa julli ka julli woo rek ñoo ñaay ñan mu ne alladina mooy ña nga xam ne hum ñoom yuraa'uuna dañuy ngistal rek wa yamna'uuna ñuy tere maa'uuna njafañ maa'uun mooy luñ mën a jëriñoo jëmm ja ca njëriñ la te jëmm ja des fa képp ku koy tere sa moromam jullit mbaa sa moromam nit rek day tekki ne ku siis nga day tekki ne ku soxor nga soo julli tamit melokaanoo jullit nekkul ci yow booba nag bi ko saxaaba yi laajee yonent bi ko jooja jamono mu ne leen mooy sémmañ bu la sa moromam nit abbee sémmañ abal ko bu la abalee jaasi abal ko bu la abbee kawdiir abal ko bu la abbee bool yuñ koy yekkee abal ko loolu mooy maa'un ci seen jooja jamono kawdiir yaak cunwaar yaak bool yaak sémmañ yaak jaasi ya loola mën ngaa jëriñoo njëriñ la ba pare jëmm ja des fa lii du la ko sa moromam nit abbee waaye léegi nag maa'un yóbbuwal na sareer yi nga ci àll ba yóbbuwal na sa moromam jullit ngeen dëkk mu àbb la fas ci dugg na ca ki ñëw àbb la oto soxla bu taxaw dugg na ca ki la àbb jakarta bi am lu muy doxi dugg na ca lépp loo xam ne nit da koy soxla ngir ki soxlaam yi teew rek mu ñëw àbb la ko su boobaa loolu sa la dugg waaye yooyu yëpp nag buñ la ko àddee yow miñ ko abal goreel sàmm ko nu raw nooy sàmmee sa alal soo ca gàttañ loo mbaa nga sàggan ba jalgati am ca te sa gàttañ loo ko waral bul fa nekk naan ko la ma abaloon nii dañuy wax ne demal nga jëndi nga fay ko suñ ko sàccee nag wala nga yow gàttañ loo la waree def ko ci nag kon dootoo ko warlooti ndax dañ ko dugal ci buntab amaanatu ci mazhabu Maalik loolu la gëm ak Saafiyu Abu Hanifa ak ñi de ñoom dañ la da ngaa war a fay rek ku jël ak abbu su boobaa da ngaa war a fay bu ca sànkoo ñoom loolu lañ gëm te nag jël abbu ñu abal la ko nga négligé ko xam nga léeg-léeg nit ki abal lay bool nga bàyyi ko fa ba mu réer foo ko teg nit ki abal la ay cunwaar wala mu abal la ay kawdiir yooyu toggee nga bàyyi ko fa ba mu réer foo ko teg léeg-léeg tamit nit ki abal la sareet nga am goreet yi pëne ba kërëwe nga ñëw jëlee ko noonu teg jox ko ko wala mu jox la fas sonn ca doo ko jox mu lekk ci ngooñ doo ko jox dugub yooyu yëpp tamit lislaam bëgg ko kon boo abbee la nga abbee rek bu jotee nga def ko ci dañoo bëgg tamit li nga abbu na nga ko abbee nga def ko ca
su fekkee tey da ngaa àbbu ne abal leen ma fas wi ak sareet bi ma dem place sàngam wala oto beeg wala welo bi place ba nga waxoon nga ëppal distance ba waaye dara xewut dara yàquwut charia day wax ne lang sa yokk nañ ko xayma mu nekkul luyaas nga fay ko borom yaa waxoon ne foo jëm damay àbb foo jëm nga ne Tëngéej ne fa yegg Mbuur nañ xayma diggante ba Mbuur ak maanaam kii Tëngéej ñaata la luyaas ba nga fay ko bu dara yàquwut mais nag bu dara yàqoo dañuy tànnaloo boromam ci jàpp luyaas wala jàpp xayma ja loolu mooy fiqhu maali loolu la gëm kon ñaareel nag yàlla day nattu nit loo abbu boo ca ëppee liñ ko abbee rek yàlla nattu la ca bu kenn mënu ca dara kon buñ la abalee goreel la nga abbee rek bu jotee nga def ko ca bu jeexee nga delloo ànd ak ñëw baalu borom ak ñaanal ko yàlla loolu la lislaam bëgg waaye abbu dara tamit léeg-léeg nit ñi abbu dara ci ay bool ay nangam far maanaam nationalité ko abbu ko mu yàgg fa rek nga jël moom ko far kii de bool la boo xam ne dañoo seet borom ba sonn gisuñu ko lii la yonent bi wax mu ne ko loi bi bu tegoon sama kaw ma teg ko ci bu tegoon sama doom ma teg ko ci kon kii faw ma dagg loxo ba waaye nag tabaarkalla li xew léegi kenn xamul lan la su ko defee kon nag boo abbee loolu mooy atteeb abbu ga ak delloo ga nga abalee na nga gore jigéen ñi bu ngeen abbatee takkaay delloo leen ko bu fekkee dafa sànku ci sa gàttañlu seetal na xayma ja toll nga dem jël ko delloo ko boromam ba mel ni ma yooye nga ko joxoon Fatima mi doomu yonantu bi abboon na Sayyidatuna Xafsatu benn bagaan ñu ko téye xaw a kii rek bagaan ba rëcc toj yonantu bi ne ko an sa bos mu ne ko sama bos a ngi nii mu ne ko demal nga fay ko demal nga delloo ko kon tamit bu ngeen abbee paan dee leen delloo bu ngeen abbee siwa yi dee leen delloo bu ngeen abbee ay takkaay dee leen delloo léegi nit ñaa ngi bëgg a abbu bay abbu dàll ñenn ñaa ngay abbu bay abbu ay portable waaye jamono ji tamit able portable óorut man ngaa abal portable nit ke jël ca bippe ca wala mu def ca lu ca defuut yow borom portable bi ko abonné rek yow lay yoon di teg ci sa kaw jamono ji nit ñi dañoo ñeme yàlla lu ne day xew jël portable ak jàmbur bippe ke numéro ab kilifa da ca xew ca koy mujj tribunal rek kon kenn ku ci nekk portable daal sa loxo sa poos rek waaye di ko abal nit na damay woote damay wuy yeeg nangam jamono ji laajatut ko nga toll jamono joo xam ne kenn du xoolu jamono te lu leen cay xew kon nit di jël matukaay lu am solo la ci jamono ji